Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko di jaay ay moquette ak taabali bureau ak taabali néeg ak mboolem loo xamante ni ay meuble la daf ko am foofu ci Minam Dekko jàkkaarloog nekk ci Touba 28 jàkkaarloog station bi nga xam ne moo nekk ci 28 numéro téléphone Baye Modou moo nekk nii 77 631 77 14 loolu mooy numéro téléphone Baye Modou Dieng Touba 28 mbokk ñu ñëw ci taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci Ousmane Sonko. dama ko seetaan léegi muy am benn ndaje bu mu amoon te seq ko magi Pastef yi ay mag nag suñ ko waxee ni mu ko waxee nee na ñenn ñi mat nañ ko ay baay ñenn ñi mat ko maam kon ay mag la yoo xam ne dañoo engagé ñoom it dugg ci parti bii di Pastef ànd ko ak Ousmane Sonko Pastef nag mag daana ko am mag daana am Pastef nag mooy itte ak dogu ak dëggu loolu mooy Pastef nag boo ko doon jàngale fii ci Bawol wala nga koy jàngal taalibe murit da nga koy wax rek ne ko moom dina ko yomba xam loolu am ñuy wax ne law bee neex a jàngali për waaye Pastef moo tax boo ko gisee yomb naa jàngale lool fii ci Bawol rawatina fii ci Touba. jaakaar naa bu ma ci joxee benn exemple rek dana doy mooy élection yi amoon ci la 31 bii ñu génn te élection député yi amoon noonu waa Touba defoon dem wooteel Yewwi ak li nga xam ne mooy Wallu noonu ñu ci defoon nga xam ne dañ cee wane Pastef bu baax loolu mooy Pastef ñi nekk bitim réew diaspora bi noonu ñu defoon ñoom i tamit loolu boo bëggee xam Pastef yow mi xamut Pastef loolu mooy Pastef loolu mooy itte loolu mooy dogu loolu mooy ak dëgg loolu tamit mooy ak bëgg tamit boo koy waxee ci ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Touba wala ñuy taalibe murit aw bi xubbin mën na maa bañ a indi bayit bi yëpp mu ubbi wenn xàbb wi loolu mooy loolu kon Ousmane dafa dajeek magi Pastef yi loolu nag di dalal xel am na mag ñoo xamante ni buñ toppee ci ginnaaw gone ñaar dañ koy gunge ak danoo gis gone gi yor loo xamante ni xañ na mën na koo waddal keneen for ko wala ñuy gis loo xamante ni gone gi daf koo yor ñu bañ ab yàqkat di taseeg moom di ko yàqal moo tax ay mag topp ci ginnaawam loolu it daanañ ko tuddee mag ñi daanañ wax ne mag mat naa ba cim réew waaye mag mu set moom sax wax na ko yaakaar naa kon bu ko defee mag ñooñu ñu ngi ñaan yàlla sàmm leen ba seen yéene àgg ba nu gunge Ousmane ba nu gunge ko ba mu àgg fi mu bëgg a àgg yal na yàlla sottal seen yéene 2024 soreetul yaakaar naa ci li bu fekkee ñi nga xam ne ñoo ci kii dinañ xam li des ci ay weer bu ko defee dégg nañ ci discours bi Ousmane wax ci loolu wax ci tamit ne moom 2024 dina jël réew mi parti mit mi ngi ko sosoon 2014 nee na bi mu koy sos booba ñu bari xamuñu ko ñenn ñi sax dañuy laajte ndax daayira la boobu nag la yaakaar ak xel waroon na dal ci bu baax a baax ndax daayira ñu bokk pas-pas bokk itte ñoo daje foofu ñoo dajaloo foofu boole seen doole boole seen xam-xam boole seen itte mu doon lenn ñu teg ko ci benn loxo ngir mu jëmmal ko loolu mooy daayira bu fekkee loolu lañ ko tegoon it njort li rafet na gaat nga li rafet na lool. wax na ne politique defu ko comme nii ko gaa yi di def daf koo def ngir jaamu yàlla nag dafa rëy bant bi ngay yëkkati boo ko tuddee jaamu yàlla la boo dee naan te tuddee ko jaamu yàlla la
boo dee tëdd di nelaw te tudde ko jaamu yàlla la boo yoree sa ëllëer di bay loolu lépp jaamu yàlla la. kon jaamu yàlla dafa yaatu. bu fekkee nag da ngaa bëgg sawe saw askan ngir bëgg askan wi mën a am loo xamante ni seen àdduna dana jag fii waaye seen àllaaxira jag, mooy faaw ñu organiser leen seen àdduna. da ngay doon koo xamante ni bu jiite ci jàkka ji jotee nga mën a nekk ca kanam, bu armée bi soxlaa nga mën a nekk ci kanam, bu nu soxlaa ne dañuy def dara dañuy setal dëkk bi nga mën a nekk ca kanam. kooku mooy koo xamante ni moo am li nga xam ne moo di ambition, bu fekkee baat bi juum na. beneen bi ci des, Ousmane wax na ne sàcc alalu réew mi, képp koo xamante ni bis bu demee palais, képp koo xamante ni sàcc nga alalu réew mi, te loolu jàpp naa ne baamtu wax na ko waxaat ko bi muy nekk ci Casamance, bi mu jëlee mairie bi wax na ko ne képp koo xamante ni sàcc nga wala luubal nga alali kii bi dinañ la teg ci yoon. loolu wax dëgg yàlla waxoon na ko, waxaat na ko nag ni képp koo xamante ni jël nga alalu réew mi di nga dugg kaso. loolu nag dafa mel ni génnewu ci kenn, muy ki bokk ci parti Pastef, ka bokk ca nangam, ka bokk ca kii, amut kenn kum ci gi alal ji daal kun ko dénk danañ la ko vérifier te danga ko delloowaat ci askan wi, ndax askan wi ñoo ko moom, du yaa ko moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne am na koo xamante ni dafa sàccoon bokk ci famille boo xamante ni famille bu riche la ci Xurasin wala ci arab yi, ñu bëgg a dagg loxoom. ñu am koo xamante ni fàtte naa turu saxaaba bi, benn saxaaba boo xamante ni yonent bi da koo bëggoon lool, xañ na balaa jeex sama xel def ci ba dooma woon ko. ñu ne ko nag na moom na dem ci yonent bi ñaan fa intervenir xaw ma intervenant lu muy def, ñaanal ko fa ngir ñu bañ a dagg loxoom. bi mu demee ba dikk di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dafa mer ba jëb yi dafa mel ni lu tàmbale ki daal di woote, daal di ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moo amee sama dund, bis bu Faatu Bintu mi sàccoon damay dagg loxoom, bu Faatu Bintu sama doom sàccoon sax ma dagg loxoom. kon loolu day wane rek ne kon képp koo xamante ni maanaam yoon wala loolu day bokk ci maandute, ak yor googu day bokk ci maandute. waaye bu fekkee ku bokk ci yow lu mu mën di def, bu nee dañuy bu génnee wax lu garaaw sa yoon nekku ci, bu defee lu garaaw nga protéger ko, bu defee lii nga ne ci man la bokk, ci famille sàngam la bokk, sama parti la bokk, man lay liggéeyal. loolu day wane ne am réew dañ koy yore ci maandute ak maandute. moo tax lii mu wax discours am bi da nga ci déggee wax da yàlla xam ne lii ak maandute la. bokk na ci li mu wax ne campagne bi daf ko bëggoon a bàyyi ba mois bi mu waxati woon, fàtte naa ko, waaye mu ne léegi dootu ko xaarati septembre bi sax, ndax yaramam day xasan, dafa bëgg a tàng, dafa bëgg a dem dugg ci kii bi ngir gis nit ñi. loolu nag jàpp naa li ko gën a def loolu mooy campagne bi daf cee wane woon ab force. bi élection yi dikkee mu jàppoon ne nii nu gagné résultat bi dina gën a kawe nii sax, waaye mu yëg ne kon résultat bi li des mooy dafa am ñu wote jiwul, am ñu jëliwul seen carte. wax na ko ci biir discours am bi sax, nee na bu fekkee ñi nga xam ne ñooy wote bu fekkoon ne téeméer lan, téeméeri juróom-ñett fukk yi ñoom lan àndal, juróom-ñett fukk yooyu nag kon dafa am ñu ci jëliwut seeni carte. kon ñooñu la bëgg a dem gis leen ngir ñu jëli seeni carte bu élection yu jotee ñu jóg génn woote. loolu it wax na ko ci discours bi. jàpp naa nee na fi ñu toll tamit gis nga réew, gis nga am na koy gis nii boo xoolee xar kanamam, déglu ay waxam, xam ko tuuti, xam ni muy dunde vie boppam ci këram ak ci njabootam, dina am foo ko mën a natt mu àgg fa. boroom xam-xam yépp dañuy wax ne képp ku mën a yor ñaari jabar mën ngaa yor am réew. ñaari jabar, problème yi am ci kër ci diggante ñaari jigéen yu sëy ak noo leen yore ba organiser leen ba dara du xew, loolu képp koo mën rek mën ngaa yor réew. Ousmane yaakaar naa ñaar la yor, yàlla na ko yàlla barkeel. kon am nañ yaakaar ci, jàpp naa ne loolu kon xel dina nangu ci ne mën naa yor réew. discours daal xam naa ko topp di nga ci bari yu bari yoo ci génne, waaye jàpp naa ne doy na sëkk, ndax njortu rafet na. bu fekkee ay mag yu mage yoo xamante ni ñëpp da ngay gis seeni bijaaw, ñu am ci xale bu ndaw yaakaar, seen yaakaar nag la ñëpp di ñaan ngir yàlla mu bañ a tas. kon yàlla na ko yàlla àggali seen yaakaar.
bu ko defee fi ñuy jeexale dama xool benn vidéo wala benn nataal ni ñu wax ci yor journal yi ñu ne ku ñuy wax soxna May Jamil Mbàkke doomi Sëñ Seex dafa am lu mu wax lu am solo loo xamante ni man wax dëgg yàlla dama ko ci remercier. dafa wax ne képp ku ñuy dénk communication boo xam ne dafa jëm ci màggal gi koo xamante ni doo politique waaye bu fekkee da ngay politique yor ay ndombay tànk ñu dékk la ko te màggal gi dafa doon pour jullit yépp ak pour nit ñëpp te parti ku yor parti ak bokk ci politique am na noonu la xamee mooy far ak kii kon nag tegoon ko ci yeneen loxo yoo xamante ni ki ñu koy teg farul la nee na loolu mooy xalaatam ñenn ñi ëpp ci murid yi rafetlu ko. journal bi ko doon joxe mu wax ne kon May dafa mel ni dafay difi xalifa bi moo fi teg kooku déedéet dafa waxee noo xamante ni liggéey bi pour mu gën a ñoŋ gën a baax ba kenn du mën a critiquer ab waa Pastef du ñu dikk fee waa réew mi dikk ñu ne leen ci wàllu communication ñu boleke leen waa APR ñëw ñu may leen rusku wala nangam dañuy yemale ñëpp mi ngi mel ni tey organes yi nga xam ne dañuy ñëw ci Touba du privé beeg RTS ak ñëpp ñoo fi yem wàcc waaye amul kenn ko fi gën a rëy daraja ku nekk xam ne nag kii tolloowuñu dégere nu mu tuddati organe de presse yeeg yooyu waaye ñun xooluñu loolu ñiy organiser màggal gi xooluñu loolu yow daal am nga décision ñëw ci màggal gi sa wàccuwaay wi nga fi war a am yépp dañ la ko war a jox fële laa jógee bitim réew laa jógee ginnaaw bitim réew ak fële laa jóge yooyu yépp nit ñi duñ ko xool li ñuy xool mooy li ngay wut si ci Touba nan nga koy defee nu ak yooyu xaj na loolu la yooyu nag day fekk nag nit ki nga xam ne da li soxna May wax ku doon ku équilibre la wax dëgg yàlla xalaatu jigéen la waaye jigéen ju am xalaat la ju am vision xalaatam yi tamit rafet na jàpp naa ne mbokk yi kon fii la ñuy taxaw ci taxaw seetlu bi di ñaan yàlla may nu mujj gu rafet te yàlla defal nu may nu wérug yaram ak wérug diine salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.